billahi mina shaytaani bismillahi rahmaani rahim mbokk yi ñu ngi fii ci kër sëñ Modou Kane ba léegi ci ñu ànd ak kilifa yi nga xam ne ñoom ñooy nekk fii ci buntu kër sëriñ bi rawatina ci néeg yi di def ziar ñi nga xam ne ñooy ziar ñu leen di seeti ci wàllu dugg beeg génne bi ci côté masque yi ak gel yëpp ko defee moom sëñ Bara bokk na ci ñi nga xam ne moom mooy gérer li nga xam ne mooy sécurité fii ci nekk sëriñ bi bu ko defee kon xam naa dañ koy laaj rek naka la jàngatee suba ak léegi ñi fi ñëw di ziar naka la leen accueillir ci wàllu googu sëñ Bara ñu ngi leen nuyu baax. waaw auzu billaahi mina seytaani rajiim sëñ Samba ñu ngi lay fay baax a baax di nuyu mbokk jullit mbokk taalibe yëpp rek waaw mu mel ni comme ni nga ko waxee rek daanaka suba ba léegi ñu ngi fi wàllu dugg beeg génn bi taalibe yi ñu ngi ñëw di ziar si baax a baax comme ni ñu ko daan defee rawatina xam naa ne ren moom dafa gën a yokk liggéey bi daa gën a amaat solo daal waaye ñu ngi koy sante Serigne Touba baax a baax wax dëgg fa yàlla instant bii ñu toll nii amagul ci benn jafe-jafe daal wax taalibe yi ñoom dégg nañ ndigal ci wàllu mbas mi comme ni nga ko waxee noonu ñu ngi ñëw ñu ngi indaale seen masque yàlla suñu borom dogal na yor nañ fi ay masque ñun ku ñëw te yoroo masque wala sa masque dagg wala dara dinañ la jox masque gel baa ngi fi tamit ñu ngi raxasu waaw ñu ngi jëfee ndigal yi baax a baax daal ñu koy jëfee baax a baax. mu mel ni kon gis na ni yore ngeen ay masque yoo xam ne ku amul masque bu ñëwee ngeen jox ko masque pour mu takk ko mel na ni loolu tamit lu baax la ci ndigalu sëriñ bi ndax sëriñ bi bu ñu gisee moom ci biir dugg nañ ci biir ba gis ni moom mi ngi takk masque comme taalibe yi war a dugg ñoom war nañ mën a bàyyi xel loolu. waaw moom murit ndigal rek murit moom ndigal bu xasee weesu yow moom daanaka mën nga ni nekkatoo ndigal mu nekkatoo murit wax dëgg fa yàlla ñiy ñëw ñëpp moom boo saytoo bu dee téeméeri nit moom xam naa ni kenn nit wala ñaar ñoo dul am masque te ñenn ñi dañ koy seen masque day dagg wala mu kii waaye di leen jaayante ñun ba balaa ngaa dugg ci biir daal di nga takk masque comme ni ko sëñ Mountakha bëggee ñu koy ñaanal bu baax a baax Mbàkke mu yàgg fi lool ñu yàgg koo ànd ak moom waaw. jërëjëf sëñ Sam baax a baax waaw. Touba Kane TV ba léegi ñoo ngi fii ci Darou Khoudoss ànd ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo ngi ci biir màggal gi gis nga màggal gi jamono bi mu nekk nii mel na ni xaw na tàng waaye murit yi ñu ngi ànd ak seen masque yi ak seen gel yi xam naa ñañuy def ay quelques interviews daal di laaj suñu mbokkum taalibe sëñ bi maa ngi lay ziar. maa ngi delloo ziar baax a baax. yaa ngi am taw sant Serigne Touba bu wër. waaw ñëw nga ci màggal gi tey noo gisee bis bi nga xam ne mooy bisu 18 safar yi ñu nekk tey. waaw di sant Serigne Touba bu baax a baax rek te di ziar mbokk taalibe yëpp di wax ne nag màggal gi moom neex na quoi te spécial la nag yàgg nañoo ñëw Touba yàgg nañoo màggal si mais xam naa ne moom màggalu ren gi moom spécial màggal la quoi te dund nañ ko ak Serigne bi moom. te yaa ngi bàyyi ko fan. man maa ngi bàyyi ko Mbour waaw Kawsara Fall waa kër sëñ Aliou Fall Mbawor moom Cheikh Ibrahima Fall Lamp ay Baay Fall lan ak sëñ Touba mu taxaa ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér waaw di ñaanal tamit sëñ Cheikh Jëmb Fall xalif général des Baay Fall. yaa ngi ànd Touba Kane TV fii ci màggal gi nga xam ne wax 18 safar di xanaa laaj sa xalaat rek tey noo gisee màggal gi. naa màggal kontaan ci rek di ñaan sëñ Mountakha yàlla na fi yàgg ci wér di ñaan yàlla nañ ko teewe déwén yu bare ba ci ñu topp ndigal yi toog naa ju yàlla di jëlee ko fi. waaw yéen fa ngeen jógee.
ñoo ngi jógee fii te ngeen leen jógee ñëw fii. te ngeen jógee waaw. waaw tey nu ngeen jàngatee ndigal li nga xam ne sëriñ bi joxe na ko muy. ndigal fan nekk de wax dëgg yàlla ñu nga def yëpp def mesure barrière yi ku ne yaa nga fee togg suñu togg yu normal waxasoo sel bi def yëpp set wecc nag fan nekk dañuy dem suñu kër sëriñ bi. soxna si foo jëm ni yow. xanaa sama kër sëriñ. sa kër sëriñ bala sa kër sëriñ. di borom kër fii kër sa Abdou Khadre Diop. waaw noo jàngatee bis bi nga xam ne tey mooy 18 safar. xanaa kontaan ci rek sant sëñ Mountakha mu yàgg fi loolu te wér waaw. jërë ngeen jëf. yàlla nangul ñaan yëpp ci barkeb sëñ Touba mel na ni soxna yi ñu ngi ci ànd ba léegi xam naa ne bu ko defee kon ni ànd ak sëñ bi nga xam ne moom lañ gis ni bu ko defee ba léegi ñu ngi fii ci ànd ak mbokk yi jëriñ maa ngi lay nuyu. sant alhamdulilah. mbaa yaa ngi am jàmm. sant. noo jàngatee bis bi nga xam ne 18 safar. kontaan ci loolu rek ci bés sëñ bi. waaw ca kaw sa kanam rek. jërëjëf. mbokk yi ñu ngi fii ci Darou Khoudoss ba léegi ànd ak seen chaîne YouTube Touba Kane TV mel na ñu ngi fii ci Darou Khoudoss jege mbaar mi loolu ak station Darou Khoudoss duñ toxantoo ba agsi fii ñu fekk soxna si ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay sëñ bi. ñu ngi lay ziar bu baax di la wax ni sa xalaat lañ bëgg a xam fii ci màggal gi nga xam ne tey mooy 18 safar gi naka nga jàngatee màggal gi nga xam ne tey mooy màggal 18 safar ñu koy amal fii ci Touba yemoo ak talaata le 6 octobre bu defee ñu waaj sa xalaat naka nga gisee màggal ak doxalin bi taalibe bi soxna gi yëpp rek. waaw xanaa di doori sant yàlla rek buñ ko yàlla mayee ñu fekkee ko tamit te di ko ñaan ñu koy fekkee ay déwéni déwén ndax màggal Serigne Touba jar na lu ne ndax xam nga ni lii rek dafa neex barki Serigne Touba man sax sama xol dafa sedd ba mënumaa wax ndax Serigne Touba ay mbiram ku ci wax ku ne doo doyal te doo fi jugee. kon yaa ngi bàyyi ko fan. man maa ngi bàyyi ko Géejawaay. jërëjëf nooy wax waa Géejawaay yi nga xam ne ñu ngi lay seetaan jamono bii ci Touba Kane TV. waaw xanaa di leen wax màggal gi neex na rek ñi am na ñoo xamante ne ñëwuñu te ñu ngi bëgg a ñëw amaana ay ndog-ndog ak xam nga yu bëri moo tax mënuñoo ñëw mais seen xol ak seen xalaat lépp a ngi fi seen fasaaleel nañ leen nag ndax xam nga ñun suñu bopp rek andiwuñu fii mbooloo mi yëpp moo ñu fi ànd ku ci ñaanal sa bopp di nga ñaanal ñeneen ñu dul sa bopp di ñaan yàlla nangu ñaan ni rek képp ku ñëw ci màggal gi seen télé bi ca kaw ak ca kanam rek yàlla na leen yàlla defal jàmm. Touba Kane TV ba léegi ñu ngi fii ci Touba di ànd ak yéen màggal bu 18 safar nekk fii ci Darou Khoudoss dox nañ ba agsi fii ci mbaaru Darou Khoudoss bi ak jàkka ji xam mooy jàkka Darou Khoudoss ñu ñëw ci biir di waxtaan ak jëwriñ laaj ko ba xam ñi nga xam ne ñooy dugg ci biir mbaar mi déglu xasida yi nekk ci biir nan lañ sàmmonteeg ak mesures yi nga xam ne moom la sëñ bi digle tax ñu ngi sàmmonte ak moom jëwriñ maa ngi lay nuyu. alhamdulilah maa ngi siyaar baax jëwriñ di la nuyu baax a baax waaye dafay nuyoo. jërëjëf mu mel ni kon bu ñu ñëwee fii fekk la fi nga bokk ci liggéey bi nga xam ne yaay saytu ñuy génn ñuy dugg ñu bëgg a xam sa xalaat ci naka ngeen di saytoo mbokk yi nga xam ne taalibe yi nga xam ne ñu ngi dugg ci biir ci wàllu mesures yi nga xam ne sëñ bi digle na ko. waaw alhamdulilah rabbil alamin ñu ngi siyaar baax di rafetlu baax kàddu yi di sant Serigne Touba baax a baax di ñaanal Cheikh Mountakha Bassirou Mbacké Serigne Touba Serigne borom yàggal ko fi lool ak liggéey bi nga xam ne naanal na ko suñu borom dimbale ko ba mu àggale ko jàmm barke Cheikhul Khadim liggéey bi nag sant nañ ci yàlla bu baax a baax ndax murid yi ak taalibe yi ak fépp fu waay mënti jógee respecté nga mesures barrières yi donte sax sëñ bi joxe na ndigal li donte ñun tamit ña nga ca ndigal la waaye képp koo xam ne yaa ngi ñëw rek déglu nga appel boo xam ne sëriñ bi defoon na ko ba ñun ñi nga xam ne ñoo yor wàllum liggéey bi sonnuñ ci ndax ku ci ñëw wax dëgg yàlla indaale nga sa masque te di nga respecté mesures barrières yi ñun nag ñu ngi ci bunt bi taxaw yor suñuy thermoflash ak suñuy gel yi ak suñuy masque boo ñëwee danañ la thermoflash xool sa température jox la masque nga takk boo amul masque jox la tamit gel nga laal say loxo daal di dugg même espace tamit ñu ngi koy contrôler baax a baax di xool baax a baax waaw dëgg fa yàlla loolu moom dëgg yàlla taalibe yi ànd nañ ci ak ñun te ñu ngi respecté tamit mesures barrières yi